waaw mais Mbaye. ceer naa la. lépp jàmm. waale nga Allemagne Sidy Diop nga Zénith. tey yaa ngi Almahdi. waaw tey maa ngi Cheikh Mbacke waale ngi Allemagne maa ngi sox jóge na Allemagne. ñëw. waaw dafa toll nii nekkul Allemagne. fan la nekk Allemagne démb la woon. kon sama patron bu nekkee fee di ko toj. pour ne comme yàlla def na bokk na tournée bi. maa ngi fii yeewu sama kër ñëwul Cheikh mi nga xamante ni moo ubbi Allemagne. waaw Allemagne. wax nga bëgg moo tax ma tëb li nga bëgg a wax. waaw mais foog nga wax ci. non foog Wally. waaw Faramare man daal Ndakaaru maa ngi laaj vidéo yi. kenn du ma ko jox. mais daal soxla ci Wally ci ay vidéo pour liggéeyal ko. mais daal moo la koy jox. mais daal tu es fidèle. daal tu es sincère. tu es fidèle en Faramare barki Cheikh Ahmadou Bamba Wally bu amul sa juróom léegi dégg holding. Cheikh. Maare. Cheikh. mais Cheikh foog nga may ñu loolu. Sidy Diop tey daa def non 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 Sidy Diop daa def tey li ñu fi indi du affaire yooyu. tey ki ñu fi indi mooy benn personne bu am jom. personne bu liggéey. moo tax ma yeewoo sama kër ñëw. ndax wax dëgg yàlla su nekkutoon loolu du ma génn. man bu nekkutoon loolu maa ngi sama kër tëdd teg sama si dëgg la demoo fenn. wax dëgg yàlla waaye demoo nag fenn ma kenn. félicitation dañu ko déggee fu ne. waaw mais non non man ni ma lay wax rek benn affaire man kenn lay topp kenn laa am. mais tey li ak xew ci jamono nii. xam nga man gisee fermé. waaw non non dafa def gisee fermé. tëj li nga xam ne mooy Zénith de Paris def ko gisee fermé. non dama la benn affaire dama ne. waaw man sénégalais laa murid laa. waaw ma kenn lu bon. dëgg la kenn rek laa xam. muy lakk Degen Baye Dior Demba Degen Baye man borom dëkk bi rek laa xam. dëgg la ñaanal ma kenn lu bon nag. waaye tey daal Cheikh Mbacke Wally Ballago Seck mi ngi fii ci Allemagne lekk bu neex lekk bu sell lekk bu riis français mooy Allemagne. Sidy Diop Wally moom kenn moom yaa ngi koy dégg nii ak dëkk Wally kenn moom xolam moo toll waaye nit ku baax la gis nga nee naa la boo eggee doo soxla te Wally dafa egg waaw nit ku baax la nit ku am fan ak wér te xam ne nag Cheikh mi ko ubbi fii doy waar. oui ma réew mi dina daan ndax Sidy ak seen kaw. Cheikh lii ma yëngal rek. waaw loolu xam naa ne dërën la li lay yëngal mooy Wally rek lay yëngal. kese man waaye nag Cheikh. mais yéenewu ma kenn lu bon. ndeysaan waaye nit day fidèle comme man. da ngaa baax da ngaa baax. Wally kese gisuma keneen. waaye dëgg la Wally kese. waaye tey nag. man ku naaw damay xam ne gaa mi laa ku naawul ma xam ne tey laa wa tooy mais kenn rek laa gis muy Wally Ballago. mais Cheikh la moo tax demoo bu Wally dem rek yow. ngay waaw. waaw lu tax moo tax demul waaw la moo tax. waaw de la moo tax demul la moo tax demul. waykat yi dañu bari waykat yaa ngi ñëw artiste yaa ngi ñëw macha allah. waaw loolu la ci doon lu ci doon. waaw de question la rek question. question la. dina ñëw Allemagne sax na kaan yi neex na sell na Allemagne di sekk. yàlla dafa def moo ñu jiitu ci aar daal la ku baax la ci aar ku gore la ci aar li muy wax des fois yàlla ko yàlla dafa jàpp daal. waaw ci la bokk léegi. Allemagne bi wu ubbi na lu neex man décor bi lii man boo amul sax da koy foog néegu benn jéeg day lekk bi jaay. day lekk bi jaay wala Bouda non Bouda yow. décoration frère am moo ko def Canada la jàngee. nu mu tudd boobu. ci frère am na ñoom ñaar a bokk. comprendre nga di woo Sénégalais yi ne leen di expertise bi am flow dañ daan jël ay nit ay tuuti ba ku nekk day jël am na plus Sénégalais boo xamante ni mën na lii. te nit dafa bëgg bokkam état bi ci boppam war nañ mën a tendre perche genre jeunes yu mel. ku ci mel ne Sonko dafa bëgg nit waaw léegi set lañ woote. première dame sama xarit la. set lañ bëgg moo leeral wax ji sama xarit la. set lañ bëgg première dame Diomaye sama xarit la. deuxième dame sama xarit la. ma leeral wax ji. nattu yàlla dañ na loolu léegi ay Cheikh muy sa xarit da nga koy laaj mu wax ci yow lu rafet seede ci yow lu rafet non non uy ma ñëw uy ma xool Cheikh ngir yàlla parce que seede nit lu lay seede day fekk nga nekk ci wàllu Cheikh
léegi moom nii moo nekk xale bu ndaw dimbali jeune talent yi nekk ci dëkk bi ubbi lii boo mu sax def foofu guddaa la. voilà li doon guddaa waaw décoration tey nga xam la raxam moo def décor bu mel nii. très bien Sénégal yi ku ci mel ne Diomaye yow da nga bëgg nit bëgg lu rafet Sonko moom li nga bëgg benn dañ accompagner jeunes yu mel nii. ndax moom mën nga accompagner parce que c'est un Sénégalais moom mooy liggéeykat bi jël employé yu bëree bëri li mu jël ci employé ba mu tànk ba pare émission aussi formation bu kii bu tudd solution bu tudd ak ay fromage gruyère rek ak ay fromage gruyère waaw bu ñu tudd industrie Fatou mu ngi nekk Solida la nekk moom moo ko tudd un seul moom moo ko ubbi ba pare il est blanc comme neige loxo bu set la yor macha allah set la yor attention moo ngi nii loolu la ñu amoon ñu si sànni c'est le frère on est fiers de lui. waaye ñëpp kontaan ci nii ñi dëkk Yoff Wakaam Ngor lii Cheikh Tapp léegi dafa naatal dëkk bi dafa naatal Yoff. léegi benn appel laa koy def. dama bëgg a Cheikh dans tous les 14 régions du Sénégal lu ñu bindee soirée nag xam nga objectif bi mooy objectif bi nga soirée sàmm almaa loolu la objectif. jeex na nañu àndandoo Cheikhu yàlla yi jibo yi dama bëgg yéen dañuy tàkkee dama bëgg fi gën koo tàkkee bu leen dee di fenn nekk tay te kii boo leen jógee teg moom di nga xam ne góor la ku baax la ku gore la ku sincère la dama bëgg ngeen nekk ambassadeur bi di ambassadeur bi ngeen di vidéo lépp saucisson yeeg albax bi dama bëgg ma dama sant liggéey bi parce que fi laay liggéey ambassadeur la dama bëgg jël leen ñoom ñu ko jël leen ñu am di liggéey ku nekk ci def ñëw leen ngeen jàppale Cheikh Thiam soo leen ko jàppale nga xam ne jàppale ngeen gor bu baax a baax te yéen ci loxo dafa set te ay xale mooy liggéey allez vas-y shawarma amul nga bu tàng fii la almahdi kay shawarma hamburger tacos bu tàng fii la almahdi kay aussi moom xaritam la dëkk waay bu yàgg la kii tamit xaritu Cheikh Diomaye hamburger bu tàng bu saf kaani Sonko bu ko kaani loolu la jot yow da nga xam yaram moom maa ngi léegi dañuy wax loo xam ci Cheikh Cheikh moom macha allah nit ku baax la nekk jeune entrepreneur boo xamante ne macha allah liggéey rek ko ñor liggéey rek ko ñor ba pare genre dëkk bi da nga toll foo xamante ne nii jeune entrepreneur da ngeen war a jàppale quoi yaa ngi comprendre loolu mooy politique bu Ousmane Sonko politique bu Diomaye te Cheikh dafa nekk jeune boo xamante ne nii boo xoolee almaaji yëpp almaaji ba mu def ay sénégalais rek sénégalais rek jox na chance yu jeune sénégalais yëpp ñi nga xamante ne nii toll nañ ci ndaw di liggéey macha allah suñu toll nii dañu wax lenn lu dul nguur gi gën ko jàppale almaaji jëm ca kaw ca kanam ñu ubbi ay almaaji rek 14 région Sénégal yëpp non ay Sénégalais rek dafa bindoo ci réew mi yaroo ci réew mi mënoon def li mu doon génn réew mi cool na lépp jàmm nga gisee jox chance jeune sénégalais yëpp pour ñu liggéey macha allah ñu ngi noonu jeune li mu ubbi nii ndaw te du benn bu ñu ko Gaston ubbi ko Ngor ba pare li ma gën a nekk si Cheikh sax dafa yaru dafa dal te képp kuy ànd moom da nga war a yow da nga war a moo tax ñun ñu ñëw jël suñu xel ak suñu doole ak seen yàlla yi nga xam ne ñu laal baax xam nga man daanaka baaxoo moom mais nit moom am na fu muy toll ci yow bésam mënoo cee ñàkk wax waaw dañuy ñaan mu nekk ay almaaji Sénégal région bu ci nekk am bésam nguur gi jàppale Diomaye Sonko Diomaye kaale
Cheikh gi nii nag. waaw. mën nañu ko xam dafa bëgg moom benn nekk. dafa bëgg lu set bëgg lu baax. mais kii bi nii tey xaritam la doomu ndeyam la muy Cheikh Thiam tey bu ñëwee teewal ko ne bu gën a teew ko teew bu xew saa xam nga bu ñëwee teewal Cheikh Thiam ñun ñu ànd ñu def Cheikh Thiam jumeau affaire yi Cheikh Mbacke waale dooleel tey Cheikh Thiam am nga ci wóor bi Cheikh am nga ci xalaat am nga ci loo coono dara nga ci Cheikh waaw salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àddina ba pare kon sax lu garaaw ñoo toog sa kër di waxtaan may la am na tamit li ñu koy xalaat te garaaw na bu daal ah Sénégalais yëpp wax dëgg yàlla kii jox na leen repère boo nekkee ndaw ne ci réew bul bokk ci ndaw ñiy fen bul bokk ci ndaw ñi am taal bul bokk ci ndaw ñoo xam bu néew wut sàcce ñu jàpp ndaw day liggéey ndaw day am jom day xam mooy kam day liggéey yeneen réew indi ci réew taxawal dara Cheikh li mu def dafa taxawal dara waaw dafa taxawal dara ñëw na fi tey Seyda ñëw na fi tey en tant que invité en tant que lu baax en tant que loo xamante ni kii Sénégalais war nga ci wax Almahdi li ñuy jaay dafa seet Almahdi li ñuy jaay dafa wóor Almahdi seen groupe bu tàng rek leneen seen groupe bu tàng rek nga def ci góor leneen nga yeewu suba léegi seen croissant bër wala jambe wala meewu tànk moom loolu dafa yónni waaye ba mu daane ne ko jëndal ma 300 bër moo daan am su lay bëre 300 léegi bu ne ko dama jëndal ma 300 bër ma ñëw jënd 300 bër xam nga nit ku jaay 300 bër ak 300 bër xamul yooyu xamul yoo xam nañ ko léegi nag Cheikh bi ne fii yaa dem jël soso Cheikh waaw mais Pawlish dëgg yàlla mariage kat si mooy mariage kat bi dëgg la. tout d'abord dama kontaan parce que lii mbégte la ci képp ku doon cadre bu mel nii am donc cadre bu mel nii am espace boo seetloo bu njëkk ba naar yee ko daan tey doomu sénégalais kon képp kuy sénégalais war ngaa ñëw sargal ko ba pare mu nekk di encourage tey guitariste bi lépp. boo woowee tur bi damay ñëw. waaw. boobu si naa la ñu. laajal bu dee soxla.